أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokk jullit yi bokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu lislaam di ñëwaat ak yéen gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhul Xadim ñu ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi ci wolof te mooy inshaatul uqul min iqaalil fudul mu jëm ci ilmul mantiq ñu tolloon ci ñu tolloon ci buntub xadaaya waxoon leeraloon nañ ca bànd be alchartiya almuttasila alqadiyatu alchartiya almuttasila léegi mu des alqadiyatu alchartiya almunfasila waaw munfasil moo tax wal naati nañu ñëw nañu dikkee yaa aqiyow sama bokk bi zaatil infisaal ci boroomuk infisaal daati tanaafur nga xam ne mooy boroomuk foñonte waraajax na nga mu raajax na nga toppaat almaxaala wax ja waaw kon al alchartiya almunfasila mooy qadiya boo xamee ne ni ñaari jus yi dañuy am tanaafur mooy duñu déggoo waaw duñu bokk sax paaw kenn ka rek mooy am waaw ka ca des ñàkk noonu lay demee mooy tanaafur lay am bokkut ak bee nga bee moom dañuy am talaasum ci dàq ga ak sax ga bii nag moom dañuy am tanaafur mooy boo saxali kii rek ka ca des day dàqu loolu ñu tuddee alxadiyatu alchartiya almunfasila nga xam ne walaysa fii jus ayma déet muy nekk ci seen ñaari jusu ak talaasum waaw comme ni ma ko waxee léegi duñu am talaasum waxee moom nag salaasatun ñett la alaamaa ci kaw li nga xam ne xasamoo séddale nañ ko defee ñetti xaaj la am na lu ñuy tudde maani u jam moo tax awaluha aji njëkkam ci ñett yi maani u jamin mooy aji tare ak boole waaw waaye lii dana sës ko maa la nga xam ne yan naxu day tare alxuluwa ak wét haza li yéen ji li dana fay ñu tudd bi ci jëkk mooy maani u jam mooy loo xamee ne nii ñu bokk dajalay bañ waaye mën nañoo bokk ñàkk boo ne woon mbir mi daal benn dafa weex wala dafa ñuul haza shay'un ma abyad aw aswad waaye léegi mu ñuul weex ci tàng-tàng bi mu ñuul weex maanaam boole ñuul weex moom loolu moom mënta ne waaw mën naa ñàkk ñuul ñàkk weex nag léegi su boobaa mën naa daje ci xonq waaw boo ne lii benn dafa weex wala dafa ñuul xam kon ñuul lay mën a def wala weex waaye nag léegi daal di nekk lu ñuul nekk lu weex kooku xam nga mënta ne kon jamxu lay bañ mooy ñu bokk daje ñoom ñaar bokk daje loolu lay bañ waaw waaye mën nañoo bokk ñàkk sax fi ne mooy mën naa bañ a ñuul mën naa bañ a weex su ko defee léegi ñu daje ci xonq xam ne léegi loolu mën naa doon lu xonq loolu ñu tudde maanixu jamu maanixu xuluwu nag mooy ñaari bokk ñàkk lay bañ xam nga boo ne haza shay imma xayru abyad aw xayru aswad mbir mi daal lii daal doonul lu ñuul doonul lu weex waaw doonul lu ñuul doonul lu weex xam nga ginnaaw ne doonul lu ñuul doonul lu weex xam kon léegi mën naa doon lu xonq waaw waaye en tout cas li nga wax moom bu mu doon lu teggeeku rek mooy bu mu doon loo xam ne nii weex lay doon ñuul ginnaaw da nga ne doonul lu ñuul doonul lu weex lay kon bu mu doon lu ñuul bu mu doon lu weex rek bu doonul lu ñuul doonul lu weex nag xam kon léegi mën naa doon lu xonq ci misaal waaw mën nañoo daje ci nekk xonq waaye nag léegi li nga wax teggeeku mooy mu doon lu weex doon lu ñuul kooku loolu lay bañ moom xullu lay bañ mooy li nga wax teggeeku loolu lay bañ waaye nag daje gi moom mën naa nekk waaw ndax da nga ne lii doonul lu ñuul doonul lu weex mbir nag bu doonul lu ñuul doonul lu weex mën naa doon lu xonq ci misaal mën naa doon lu bula mën naa doon leneen kon foofu en tout cas li muy bañ daal mooy xullu mooy mu nekk lu ñuul nekk lu weex loolu lay bañ waaw ndax da ngaa dàq ñuul gaag weex kon nag léegi doo ko saxal li nga xam ne moo ko ñetteel nag wa saalisu aj ñetteel bi nag al axassu mooy bi gën a jagoo wala xaqiiq yi te mooy bi dëggu
ya nga xam ne yam na day aaya day tari kilayhima képp ci ñoom ñaar te mooy jamhu ak xulu yaa sati xew sama xarit bi ko ñetteel nag mooy bi nga xamee ne nii moom da leen a boole ñoom ñaar mooy maanaam jamhu la maanaam xulu la maanaam jamhu wa xulu waaw loolu nag mi ngi mel ne nga ne al adadu imma zawjun aw fardun xam nga loolu maanaam jam xulu la ab lim benn mu nekk lu tóol wala mu nekk lu tóllantiku waaye waaw kooku lim boole nekk ñaar yëpp moom mënta ne kon maanaam jamu la ñaar yëpp boo ko ñàkkit nga xam ne du doon lu tóol du doon ak tóllantiku ñaar yëpp boo ko ñàkkit mënta ne kon il faut benn ba mooy am ba ca des ñàkk rek waaw benn mu nekk lu tóol nga xam ne comme lim la wala mu nekk loo xam ne rek maanaam day tonantiku waaye boole nekk lu toolu tonantiku wala boole ñàkk ñoom ñaar yëpp mënut ne kon maanaam jam xulu la kon boobu mooy bi ko ñetteel waaw li tax mu ne xaqiiqi yi mooy loolu mooy moom mooy doon loo xam ne da leen a boole ñoom ñaari ñëpp te ñoom ñaari ñi boo leen bere mënut a yóbbaale maanaam jam xulu te maanaam jam xulu nag yóbbaale leen ñoom ñaari ñëpp kon loolu mooy li nga xam ne ni moom la ñu tuddee ash-shartiyya al-munfasila waaw kon gis nga leer na la ko waaw en tout cas daal ñaari du bokk am moom comme noonu mun ko waxee tanaafur lay doon boo saxalee bii rek da ngay dàq ba ca des waaye saxal bi beneen ba sax loolu mënut ne faslun li ab doog la fi tanaaxut ci ak tanaaxut mooy ak tërint ci mantax nag moom daan la ko leeral inna tanaaxut naka tanaaxut huwa moom ixtilaafu qadiyatayni mooy wuuteeg ñaari qadiya qaalahu wax na ko al aslaafu ña jiitu woon dañuy wuute fil kayfi ci kayf mooy ay li mu jublu ci kayf fi na fi ci dàq ka wala isbaat ak saxal ka wa sidqu uxra ak dëggu keneen ka ci des wasmaan na nga dégg maa la nga xam ne yaati dana dikke tanaaxut mooy ñaari wax yi waaw maanaam wax ji nga indi da ngay indi ab contrôle am maanaam loo xam ne moom mooy ab safaanam jaaw safaan bi mooy leen mooy bi ci misaal bu njëkk ba dangaa dàqoon nga indi fii foo xam ne danga koy saxal misaal bee dangaa saxaloon nga indi fii foo xam ne da koy dàq waaw mooy xadiya ba nga indi woon da nga indi beneen xadiya boo xam ne nii la nga defoon fee mooy saxal fa fii moom da nga fiy dàq wala la nga defoon fee mooy dàq fa fii moom da nga fiy saxal te su boobaa wax ci mujj ja day daal di nekk wax ju dëggu mooy la nga wax noonu lay demee lépp waaw mën naa ñëwit ñàkk dëggu waaye daal ñaare dëggu ko moom noonu la daan demee lépp daal noonu lay demee day dëggu wa naqdu nag bu ko defee nag xadaaya yëpp mën naa am maanaa tanaqut boo ci bëggee tanaqut nag na nga koy defee loolu lay wax wa naqdu gu nag te mooy tidiga fil qadiyati ci qadiya ba al shaxsiya bay ko jub shaxsiya iraadu kayf mooy nga rotol kayf dimnaha ci biiram laa mi dee déet werante mooy da nga ciy indi kayf mooy danga cay saxal waaw bu saxoon nga dàq ko bu soxu doon nga saxal ko loolu dëgg la jox la ci misaal baddil na nga wëtte waaw la daa makaani zaydun kaatibu fa bërëbu zaydun kaatibu gi nga waxoon ci alxadiyatu saxsiya nga xam ne nga ne woon Zayd bindkat la nga wëttee ko bi nax wi xawle ki ci lu mel sa wax ci nga ne laysa déet moom Zayd kaatiban muy aji bind gis nga Zayd bi ci biir wayu ni ko wax fii ci wayu du addiwaat Zayd waaye ci day nekk damir ju làqu waaw bi nax wi laysa kaatiban yaa taay bu ay laysa Zaydun kaatibun rek la bëgg wax waaw fee da nga saxalu léegi nga andi laysa daal di dàq kon gis nga la nga saxalu dàq nga ko loolu nag la ñuy indee at tanaqud ci mbir mi mooy la nga waxoon daal saxal ko ngay indiwaat feneen dàqaat ko rek su ko defee loola nekk at tanaqud te gis nga boo ne laysa zaydun kaadiban ba tey loolu mën naa ne gis nga la nga wax loolu dëgg la baddil na nga wëttee ak yow sama bokk bil kayfi ci kayf muhmalan muhmal waaw isa arata boo nammee fii ci moom an naqd ak tiri kay yu na fasa ngir wéyaleef ko waaw ngir defi wéyal ko waaw bu fekkee xaddiya ba dafa nekkoon muhmal
muhmal la woon waaw nga xam ne léegi amut suur amut kull waaye nag maanaam kull la kooku boo ci bëggee def at tanaqut da ngay da ngay da ngay da ngay saxal la nga dàqoon wala nga dàq la nga saxaloon rek waaw ko defee lu mel ne al insaanu xayawaan ci misaal boo waxoon loolu kooku xam nga muhmal la waaw te da ngaa saxal waaw léegi da ngay sens rek al insaan laysa bi xayawaan waaw su boobaa nag la nga wax mën naa ñàkk a nekk dëgg kon dëgg yi moom léeg-léeg lay am rek man nga ko wëlbati mu nekk dëgg mën nga ko wëlbati léeg-léeg mu ñàkk nekk dëgg amma isa qad suwirat bu fekkee dañ koo suural nag bi suuri ci suur tilkal xadiyatu boobay xadiya alal maskuri ci la ñu tudd fa ati dikkal bi diddi sóoriha ci safaanub ab suuram waaw fi naqdi ci ak tiri waaw su fekkee ne dafa nekk xadiya boo xam ne nii du muhmal mooy am na suur xam nga suur yi waxoon nañ la ko ñeenti ca gannaaw kon suur boobee da ngay andi ab safaanu suur ba waaw ka misli ijaab lu mel ne ak saxal ak ijaab bu kul ak kul wax di na nga fàtte waaw ñaar yooyu nag di muujub kul yi wa didduhu ab safaanam saalibatun mooy saaliba jusiya bu jusiya su fekkee dafa nekk xadiya boo xam ne muujub kul yi mooy da ngaa saxal ba dop mu nekk kul am suur da ngay di safaanum loolu te mooy saaliba lay doon te mooy day nekk lu ñu dàq ba noppi nekk safaanum kul te mooy baax nekk jusu yi waaw loolu soo ko defee rek da ngay daal di am ak tanaqut waaw bi nga waxee wax ji saxal ko ba noppi jëfandikoo kullu ci biir wax ji léegi da ngay indi safaanum lool rek waaw moo jëpp nga indi loo xam ne nii saaliba mooy safaanum moo jëpp waaw kullu safaanum mooy jusiya waaw boo ne woon baadu naasi kaatibuun waaw baadu naasi kaatibuun lenn ci nit ñi ay bindkat dañu da nga naan safaanu baadu rek nga indi waaw saxullah boo ne woon kullu naas kaatibun ni ñëpp ay bindkat lañu kullu naas kaatibun safaanam mooy baadu naasi laysu kaatibin waaw am na ci nit ñi ñenn ci nit ñi duñu ay bindkat loolu rek moo toujours daal la nga andi bu dee mujjab kulli yi da ngay andi jus yi saaliba rek mu jeex wala tafa moo na ngeen comprendre na ngeen dégg kilayhima képp ci ñoom ñaar yaa fit yéen maana xere yi hada lii o fi mujabatin jusiyatun qadu bis salibatil kulliya waaw hada jàppal li ma la wax waaw o fi mujaba bu fekkee nag ci mujaba la jusiya bu yëkko jub jusiya tun xadu def na ko tiri bis saliba ci saliba al kulliya bii ko jub kulliya waaw bu dee mujab jusiya la boo koy tiri booy def tanaqud da ngay indi saliba kulliya waaw saliba kulliya ngay indi waaw xam nga mujab safaanam mooy saliba jusiya safaanam mooy kulliya mu jeex noonu dañ koy indi bu ko defee nag soo yewoo ñor ci njàng mi da nga mën a indi say misaal yi bopp ndax bu ci nekk wax dëgg yàlla nag leeral nañ ko ci gannaaw bu fekkee bu ci ne dañu bëgg andi misaal loolu day gudd waaw bu ko defee mën nga andi sa misaal yi bopp ginnaaw wax nañ la mujaba mooy lan wax la jusiya mooy lan ñu ne la safaanu mujaba dégg nga mooy kulliya safaanu jusiya astaghfirullah maanaam safaanu mujaba mooy saaliba safaanu jusiya mooy kulliya léegi nag da ngay indi sa misaal bopp ci loolu rek bu jeex kon loolu rek lim la bëggal wax daal buñ la ko tënkalee mooy tanaqut ci mantiq mooy wax ji bam saxee nga bëgg a dindi sax ka dàq ko wala bam nekkee lu ñàkk sax nga bëgg a indi safaanub loolu daat koy saxal waaw loolu la ñuy tuddi ak tanaqut nga xam ne kon léegi wax ji day nekk lu tëreeku nekkaat ci beneen façon loolu nag soo koy def na nga koy defee moom la di jàng moom la doon jàng ci bunt bii te la ko misaal ci misaal yooyu ma wax yëpp loolu rek daanaka ci gàttal mooy tënk bi faslun lii ab dog la fil aksi ci aks mooy wëlbati safaane waaw waaw alam xamal bi anal aksa ci naka aksa an tuqalliba mooy ngay wëlbati jus ay qadiyatin ñaari xaaji qadiya wala sib na nga taxu adaban tegin wa ma azalika te ànd ak loolu sa yabqa xalseet naa des as sidqu dëgg ga wal kayfu ak kayfu ga te mooy saxal ga wala dàq wal kamu ak kamu ga mooy benn mu nekk mu jëb wala mu nekk jus yi adaaka yàlla na jéggale alxonqu ndof ga waaw al aksu ci mantiq mooy xadiya ba nga indi
da nga koy wëlbati ñaari jus yi nga xam ne moo composé xadiya bi da nga koy wëlbati mooy ama waxal nañ la mawdu mooy mubtada mahmul mooy xabar waaw fa nga xamee ne nii moo taxawoon taxawaayu mawdu nekk mubtada da nga koy jël def ko xabar fa nekkoon xabar nga jël ko def ko mubtada su boobaa la lu ñu tuddee taqlib mooy da ngaa wëlbati ñaari jus yu xadiya bu ko defee bi nga defee noonu wax je continuer nekk dëgg waaw la saxoon day continuer sax ba tey boo doon ak dàq day continuer nekk dàq waaw bu fekkee ne mujiba la day continuer nekk mujiba bu dee kulli day continuer bu dee kulli ba tey day continuer nekk kulli loolu la ñu tuddee al aksu waaye nag am na ci foo xam ne nag moom su boobaa da nga koy sensé mooy laakin waaye isal kammu bu fekkee kammu ba mooy mujab ba wala jusiye ba yoraa def na ko gis ka mujab mu ne mujab kulli yi kon baddil hu na nga ko wëttee ak yow sama bokkal te na nga bind nga wëttee ko bi mujab gis nga baddil hu wëttee ko isan boobee bi mujab ci lu ñu saxal jusi yi bi ko jusi yi wala tafhaman na nga comprendre maa la nga xam ne xultu wax na ko yow mi nga xam ne fatu na xellu na waaw xam nga waxoon naa la ne la bu fekkee jëmmi kammu ba dafa nekk kulli yi soo ko wëlbitee da ngay def kulli waaye nag bu fekkee dafa nekk mujab kulli yi waaw xam ne mujab la ba noppi nekk kulli yi sooy def xaksu doo ko bàyyi ci noonu da nga koy soppi def ko mujab jus yi ndax mooy tax wax ji nekk dëgg xam nga boo nee al insaanu xayawaan waaw kooku mujab la waaw boo ne woon kullu insaanin xayawaan waaw kooku kullu insaanin xayawaan kooku mujab la kullu yi la xam nga loolu boo ne kullu xayawaanin insaan loolu du nekk dëgg ndax xayawaan yëpp du mënta nekk ma insaan ndax bi nga ne kullu insaanin xayawaan mawdu bi mooy insaan ndax insaan dugg na ci biir xayawaan léegi nag boo jëlee xayawaan moom dafa ëmb insaan kon nag léegi boo jëlee mahmul bee nga xam ne moo nekkoon xayawaan nekk xabar ja nga teg ko palaasu mawdu bi ngir bëgg a def xaksu wax ji du dëgg ndax boo ne kullu xayawaanin insaan xayawaan yëpp duñ insaan kon loolu xam nga mënta ne moo tax su boobaa nag léegi na ngay def mooy da nga koy def mujab jus yi mooy da nga koy wëttee def ko mujab jus yi kon bi nga ne kullu insaanin xayawaan da ngay def baadul xayawaan insaan wax ji doo ko nekk dëgg ndax boo ne lenn ci xayawaan yi insaan lañu waaw gis nga kon baadu nga utiliser foofu mooy da nga ko soppi def ko jus yi ba noppit mu nekk mujab mooy daan koy saxal ba tey kon loolu mooy li ci nekk kon daal xadiya ba bu nekkee mujab kulli yi da nga koy soppi def ko mujab jus yi ndax wax ja mën a nekk dëgg comme noonu ma la ko misaale léegi nag xadaaya yëpp mën des na cee def xaksu ba mu des xadiya boo xam ne nii dafa am xissataan moom lay bëgg a wax nii mooy bu am nafiyu boo xam ne nii am na as-salbu ak jusu waaw moo tax kul xadaaya mboolem xadaaya yi jaasa daga na fiyaa ci moom al aksu illati ndate xadiya yi nga xam ne saw fa tara xal seen ngaa gis laa tax su bul wow xol illati ndare xadiya yi nga xam ne tuuti du def na fekk fiyaa ci ñoom al xissataan te mooy xuma ñoom ñaar ak yow sama bokk nafiyun mooy ak dàq wa jus iyun ak jus yi fulaan yow diw waaw xadaaya yëpp bu mu ci mën a doon mën naa ñëw nekk aksu ñu def ca aksu waaye bu dee xadiya boo xam ne xissataan da caa am xissataan ci mantiq mooy xadiya boo xam ne ni dafa am ak dàq ba noppi am jus iya waaye mooy am na salb ak jus boobu moom mënee su caa def mënee su caa def al aksu comme noonu ma ko waxee xam nga laysa boo ne woon laysa baadu kooku day nekk jusu wala nga ne baadu naas laysu kooku jusu la waaw ba noppi day nekk nafiyu waaw baadu naas laysu kaatibin waaw
baadu naas laysoo kaatibin ci sama misaali bopp rek baadu naas lenn ci nit ñi gis nga day nekk jusu laysoo kaatibin gis nga day am foofu maanaa xalbu baadu naas laysoo kaatibin waaw baadu naas laysoo kaatibin kooku ci misaal boo ko bëggoon a wëlbati wax ja day daal di yàqu baadu naas laysoo kaatibin boo ne baadul kaatibin baadu naas laysoo kaatibin léegi boo jëloon kaatibin ci misaal def ko kaatibin gi nga xam ne mooy maxmul ma nga bëgg ko def mawdu bi daan ne baadul kaatibin laysoo naasan xam nga loolu wax ci dëgg day daal dëng en tout cas daal xadiya boo xam ne daal am na naf yu am jusu comme noonu kenn du ci def xaksu waaw comme noonu ma ko waxee ba tey muhmala saaliba kenn du ci def xaksu ndax dañ koy jàppee jusu moo tax muhmalatun muhmala saaliba fi quwwati jusiyatin mi ngi ci doole nekk na ci doole jusiya ak xissateeni day mel ni xissateeni rek wasfu na nga noppi waaw bépp xadiya boo xam ne nii muhmala saaliba la kooku dañ koy jàppe mu yor doole jusiya day daal di mel ne xissatayni rek waaw comme noonu day daal di mel ne xadiya boo xam ne nii am na nafi ak jusu moo tax su boobaa duñ ca def aksu kon loolu rek mooy wax ji léegi nag aksu nag ci xadaaya yi nga xam ne xamliya lañ koy def ak xadaaya shartiya muttasila waaye bu dee xadaaya yi nga xam ne shartiya munfasila la moom kenn du ci def aksu ndax yee nga xam ne moom la def aksu te mooy xadaaya shartiya muttasila ak xadaaya xamliya yi mooy yi nga xam ne nii dañ koo tartib mooy dañ koo toftale ci tapp mooy wax ja na mu tëddee boo ko wëlbitee rek maanaam day daal di soppiku mooy maanaam wax ja yaa ko tëralee noonu waaye soo ko wëlbitee rek wax ja day soppiku waaw waaye day am yoo xam ne nii dañ koo tartib ci wadda nga xam ne léegi baat ba na mu tëre na nga xam ne noonu la tëddee yaa ko tegee noonu waaye fi ne boo ko soppee woon nit wax ja dem lam doonoon rek lay doon maanaam du soppiku yooyu moom kenn du ci mën a def aksu moo tax mu naan qadiya xamliya bi ko cub xamliya hiya moom allati mooy yi nga xam ne yucalu def na def fiha ci ñoom al aksu wax bu na nga jaamu yàlla boo xam te na nga jaamu yàlla ba tey na nga ko ragal kon waqnut na nga ko jaamu kon qadiya xamliya mooy yi nga xamee ne ni moom lañ mën a def aksu comme ni ma ko waxee léegi qadiya shartiya booy ko jub shart muttasila ba noppi nekk muttasila yucalu def na def fiha ci moom al aksu ku nekkal bi siisale di boroomu jokk ak bokk waaw ba tey qadaaya shartiya muttasila des na di def xaksu comme ni ñuy defee ci qadaaya xamliya xaksu yi nga xam ne nag moom lañ mën a def xaksu nag waaw zalika loolee maa mooy li nga xam ne rutte ba toftaleef na ko topp xan ci jikko waaw waaw yi nga xam ne ni noonu la bindoo nga xam ne noonu lañ ko tegalee nga xam ne léegi boo ko dindee ca nañ ko tegalee rek da lay jox meneen maanaa nga xam ne maanaa moom lay jox nañ ko tegalee rek la boo demoon al insaanu xayawaan loolu boo ko wëlbatee daan ne al xayawaanu insaan xam nga loolu meneen maanaa la lay jox waaw dëgg la xayawaan dëgg la insaan xayawaan la waaye nag xayawaan yëpp duñu insaan te boo ne al insaanu nit xayawaanun xayawaan la kooku xam nga wax ju wér wér la wax nit moom xayawaan la waaye boo ne al xayawaan insaanu insaan na am na xayawaan yoo xam ne insaan nga xam ne kon maanaam day daal di soppeeku nga xam ne kon baat bi na nga ko tërale moo tax maanaam a nekk fa noonu waaye nag soo ko wëlbatee rek maanaam day daal di sensé yooyu yi façon xadaaya yu mel noonu nga xam ne ak tartib bi tab la moom mooy mën a am taxaksu waaye su fekkee nag dafa nekk shartiya munfasila nga xam ne soo dindi woon baat yi na nga ko tëralee teewul maanaama na mu doonoon lay doon ba léegi yooyu doo si mën a def xaksu moom la ñu tuddee ak tartib bil wat moo tax in yakun bu fekkee dafa nekk nag rutte ba di toftalee ko bil watte ci wat mooy ak tëralin kon dafa lay accès den accès isan boobee de su mën a def xaksu ka misli munfasilatin nekke xadiya boo xam ne nii munfasila la waaw qadiya munfasila qadiya shartiya munfasila
waaw moo tax ka misli munfasila nekk xadiya munfasila shartiya booy ko jub shartiya kon fa laysa fiha den mu ci nekk al aksu doon mi ci lu werante loolu moom lañ misaale li ñu waxoon ca gannaaw ci buntu xadaaya rek lu leen al adadu imma zawjun aw fardun waaw xam nga loolu boo ko waxee ab lim benn mu nekk lu tóol benn mu nekk lu ñàkk a tóol wala mu nekk lu tóol al adad imma fardun aw zawjun benn mu nekk lu tóol wala mu nekk lu ñàkk a tóol xam nga loolu soo ko walbitee al adadu imma zawjun al adadu imma fardun aw zawjun lim benn mu nekk lu tóol wala mu nekk lu ñàkk a tóol lim benn mu nekk lu ñàkk a tóol wala mu nekk lu tóol noo ko mën a walbitee rek fi ne maanaam moom benn la waaw bi nga ne ab lim benn mu nekk lu tóol wala mu ñàkk a tóol wala nga ne ab lim benn mu nekk lu ñàkk a tóol wala mu nekk lu tóol teewut maanaam moom benn la waaw dara mënu jaa soppiku waaw te teewut yaa ngi gis da nga wax ji da nga ko wëlbati mu daal di wuteeg bee nga xam ne nag at tartib bi tappe nga bi ko wëlbatee maanaam soppiku na te bii gis nga bi ko wëlbatee maanaam soppiku kon loolu ñu tuddi at tartib bil wat yu mel noonu nag mënee su caa def al aksu xam naa kon ñu yemale foofu bande bi incha allah ba yeneen yi ñëw ñu àggale ko yeneen yi ñëw ñu àggale yeneen yi ci des incha allah yàlla na yàlla defal dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala